السلام عليكم ورحمة الله أيها السادة والسيدات مشاهدينا الكرام. درسنا اليوم يدور حول المثنى. waaw comme nuñ leen ko waxee tey ñoo ngi ci ba léegi musanna, waaye fii waxoon nañ la lan mooy musanna ak naka la ñuy defaree musanna ci ñaari façon, ci yokku alif ak nuun gi wala ci yaa ak nuun goo xam ne toujours dañ koy kasra, waaw ànd ak alif wala mu ànd ak yaa gu ñu maas sukkoon. yéen a ngi dégg ca rajulaani ak sa rajulayni mooy vidéo bu passé. tey nag dañuy ñëw ci partie i'rab, maanaam musanna bu war a am ci baat naka la war a taxawee. waxoon naa ba bëgg a xam rajulaani nga war a wax wala rajulayni nga war a wax, loolu vidéo bi moo koy leeral. kañ ngay wax rajulaani kañ ngay wax rajulayni te ñaari musanna la. kon incha allah vidéo bi loolu la ñuy waxtaanee. bu abonné gul nga abonné, aimer, partager. moo tax mu ne al musanna al i'rab premier point. donc ñetti point laa ko tàqale ci wàllum fatxa bi, wàllum kasra bi ak wàllum rafon bi mooy damma bi. donc damma, fatxa, kasra, waaw dama ko xaaj par point. kon donc point bu njëkk bi mu ngi ne yurfa'u def na damm al musanna bil alifi ci alif, maanaam yurfa'u day damm al musanna bil alifi ci alif, waaye niyaabatan ani dammati. kon wàllum rafaa bu jotee musanna rafaa mooy lan waxoon naa leen mooy damm, mooy fi'lu boobu nga xam ne masque lonk boobu nekk ci kanam. maanaam musanna moom bu nekkee baat bi la xam moom ismu la, kon normalement mu nekk ci place boobu tamit man nekk ci place boo xam ne dañ ko war a damm. moom danaan dee moom na andi alif, maanaam moom danaan nu muy dàmmee mooy alif, maanaam moom du mënutu utiliser damm carrément. damm bi nga xam ne moom lañ xamee ar rafon bi damm biñ mii noonu. misaal baa ngi noonu jaa a dikk na alwaladu xale bi. kon alwaladu fii jàngoon nañ ko faa'il la marfu' mu ngi nii damm. léegi boo bëgg a wax dikk na ñaari xale ñoo dikk, bu dee ñaari xale xam nga ñaari xale yi tamit faa'il la, ñoom ñaar ñoo def jëf bi dikk bi, waaye boobaa ñoom damm bi musanna lay doon. loolu la ñuy wax musanna mooy ñaar, te boobaa damm bi du mën a ànd, maanaam damm bi mënu ànd foofu noonu. comme su boobaa nag moom danaan andil ma alif bi, comme que yaa ak nuun la woon wala alif ak nuun gi, moom day utiliser alif ak nuun. kon bu dee place damm la alif ak nuun. moo tax ngeen gis alwaladaani te waxul ja alwaladayni. kon alwaladaani balaa nga koy wax da ngay gis ne baat ba nga war a def musanna dafa war a nekk damm, mooy alwaladu nga gis ne dafa damm, nga indi aani mooy alif ak nuun gi. beneen misaal mu ne qaala wax na rajulun ab waay, rajulun foofu damm lam ñaari maska la parce que nakira la. waaw qaala wax na rajulaani ñaari waay, wa qaala rajulun mu'minun min ali firawn ak qaala rajulaani min alladina yaxaafuun. kon gis nañ ne rajulun faa'il la, kan moo wax qaala wax na rajulun ab waay. kon wax bi kan moo ko def rajul, ñu ne faa'il, te faa'il waxoon nañ lan lay def, ñu ne damm. ñu ne kon nag musanna lañ bëgg a def rajul mii te moom damm la def palaasu damm. musanna nee na moom ni muy dammee mooy ni muy rafaaye, maanaam pour mu leer laay utiliser ni muy dammee mooy andi alif ak nuun gi. moo tax ñu wax rajulaani waxuñu rajulayni. yéen a ngi dégg. kon nañ def distinction kenn lañu utiliser rajulaani ak rajulayni. rajulaani à chaque fois su dammee su place damm laani aani. kon loolu leer na. léegi si ñëw